Donga ma way. Abi ba tongo. Way ni ye. Hein? Da la lay wax. Hein? Xalé bu la yeb. Hein? Da la fekk ngay na la. Deeng nga lolu. Waxal ci kaw. 90 minutes dama koy football fimne ni. Xam nga fimne lu nek sama xel. Hein? Indi ma Abdourahmane day falang. Wala duubal les papay sa ties ñoo ñaan nan ma lambay nga lambay biram numbe nga cembul ma jojé degel ma ca ngor na lu reey ma jara way ma jara tegel ma jar soxti dal lima lek ci bay yap ko ci lal fanam ko ci wer suma daano mu tass ki ñam du ko fa yalla def nako sama doole sa waxal mbeuk faal ya meuna mbeuk sama nijaay ya meuna mbeuk mbeuk faal ya meuna mbeuk sama nijaay ya meuna mbeuk mbeuk faal ya meuna mbeuk ni la ñu jugge rek mbeuk faal ya meuna mbeuk Alhamdulillahi rabbil alamin gupo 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 fada gupo ay man gupo lefer lefer tasseti nanu lan mo xam ah nday yaay laaj li lan la nday yalla du nit yalla mi dagul nday nday ba mu ñew man ahmed diop fall mbeuk mu indi la yalla du nit nday xam nga nak dafa am lu xew yalla da la bind tabarkal nga mel ni nga wara mel jël ay fen rek fété woko rom ma tok sama buntu keur nga wër sénégal yépp yak sama der nday yaraw tamé tamé du téy diw nday yaraw lantinor nday tamé du téy pendex waxuma la souf ngay lay rek dima fena rek tayoko nak sa jukko la togn waw deug la xama kuko def kuko wax la bëgg motax nak tay lay melni mbuus mu nu bëtt ak ayamb tay nga melni abay ndey dama bëgg porte à porte ngay doon def meeting proximité fu ne nga dugg fa di wax la bëgg nga topat say tank ci fair play nak benn par benn nan leen papa ma diop fall mbëk wërna lool rek la soxla benen baat boko waxé loolu loolu ndey togn nga te julli du togn ay fan nga jël yaraw ku nan laalo di wax rek yow bo sege say wax dem bo sege say wax dem ma bëgg nga départ légui ci nuy téla nak ba dimbali ma dama ko wo nday loy wax non demander l'excuse ni nga ngi dem non la gannaaw la lay fete nak nday bu xamul bour sañ bi nga wax dama la deug dama bëgg nga xaw deglu ma ba pare ba yaangi toñ ñaar yoon nak non da nga wër di wax benen bi yaangi insulté yaangi deglu loy wax nak ah wi dama la rus billahi dama la rus deglu dama la Sénégal rek léna nako ñëpp yegg nak na dem ba ci Sénégal télé Sénégal point com togaat fa di wax point yow amo virgule point ye ye sulla je soxna ci nga bal ma rek kay rek nga bal ma rek salaamu alaykum ma ngi jéggalu de isunu danon bi isunu danon bi fan la ne isunu danon bi bo jadde rek table bi ngay seen ne mom la li nu fi bind nu nu bind ni danon lañ ci bind xana mëno li fofu nga dëkk yow non non isunu danon bi ak sama kër ñoo dënd ma ngi jéggalu nak yow am nga borom kër awma dama bëgg auto borom kër ama borom kër awma alhamdulillahi rabbil alamin
Je ne sais pas si tu es là. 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 Je ne sais pas Sorry, je ne sais pas si tu es là. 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 Je ne sais pas si tu es ndey nga fena la ni amatina soxna wa salam tay whatsapp whatsapp da legui di coupon lu bari fi nen koy lijeenté wayna nit ñang koy ñak di fi duggal ay photo legui ñu kenn xamul ah yi baaxul li lay ma sen na nek wa wa ma ngi ci facebook bi legui de wa bo mo fa gisul wa sen ma ci whatsapp bi Non, da nga dan dox ay kilomètre do ñak yoy yépp dégg waye légui sa rigu rigu bu ndaw rek da ngay ñak toy xép moy woné ni wër gu yaram dafa bax dama ni man wër na péng waaw waaw ha xamone nak yow ni yaay sa fièvre mbeur la won dé ak chamandour waye xana xamone ni mbeur lu mu réy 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 bu la chamandour doré ci xabal nga daanu señ ban la wéñ daari roof gal gal Abdallah Diouf yenu la bassa ko do ci souf on jaar febar mbeur mom daanu oui ma do ma respecter tout do ma jox ter ana xamone na neexul ba neexul mais way bobu comment va la santé yaay borom nak instant yi waaw ndokk dere def way bobu mom ya tax ñu way ko ay wé bama don deg ndaysan na ma wéré ëpp na ay way mbeur daan na fina dama am doole ni yaay ma laaj la lu tax nga baano la yow ba nga fièvre da nga daan ku dete du torop sax wi koy offense waye legui wër nga rek yow bu nu ndogo rek yaangi ci kaw lal merci deng jere def ya ma fajj tay ni yaay wër nga de mama yi ci ndog mi fim la ni degul top sama gina nga dool sukku ki te da djegit ki da ki da mais na ni yaay gis nga yalla nak kagn la doon gëna ak graw fièvre bi mo andi wat ko ben 2 heures de temps rek yaay yaar na nga fièvre yow ay wër gu yaram baxna de gor gor nu nak fexel ba bul tembat ci ten bi nak waaw waye bo joge daanu bo ana rere daanu ku wax ak yow nga daanu wa ma ngi ni sa tank yu mel ni yari bi sap no ah ah koku du kombe aha ni nga no def ma ngi fini rek la ngay japp ah ni jay tay sawar nga de wa gisone ma ñak lo xew le man mi ci subo tay ma ngi ñuk waaw e lo xew le boy ñuk ci wéru koor gi fim na ñuk ak entraînement luma ci def xép nak xol xol ni mom xol yaay mi an nga ci war dem ba yaangi tané waaw ma tané ba paré yow mi wa ma ngi lay gëreum de ci lan wax nañ ma lepp ndama histoire yi mu don def ak yoyoy man ni ko songé kon yeug nga ko xamul ko lepp kon tarna ci yow de legui sa wa nay très bien legui nak ci yow la jëm gis nga ni ma songé ndama yaq bu mu dig mu ci ba deug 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 ma delu ci wat ci yow la jubal ci wat ndax amna yenn yo xamantene bi ne borom keri ñoo ci yomb seen soxna ngir ñu def len ko mom bu ko defé yow ya ko ci conditionné pour mu defal lako ndax dafa am yenn yo xamanteni bi ne warul ci digënté borom kër ak soxnam kër yu bari ñu ngi tass bu tassé rek ci borom kër gi la ndax dañoo boole yi moy manam manu wuñu ba nopi duñu wax la am manam duñu wax deug yow boole nga ñaaré non yépp ni jaay bi nga fi ñëkke ñew nga jéggal mëna baax baax bi nga fi ñëkke ñew xam na nga wax ne yow amo soxna fenen lool lan lañ ko tuddé lool fenn la benen ba ca top nga wëlbeutiku wat daldi bi fi soxna ci ñëwé bay dem est ce que yamalé nga len ñom ñaar seen biir yamalé wolen lool xam nga ñaka man la te xamal ne nak ayatul munafiqi salasatu ñetti la moy jikko yi nafiq
moy iza qaddasa kadaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khana ñet yoy fi ak mu ngi nek ci yow rek jappal na yow bok na ci nafiq yi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam di waxal ndax moy ko xamantene bi ne buñ ko wolo mu wor len fu toge fu jotay nexe bu waxtane wax lu dul deug te itamit bu joxe rendez-vous outé ko ñett yoy mom fi ak mu ngi nek ci yow rek jappal na yaangi bok ci salasa yi nga xamantene bi ne mom la sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam di waxal kon ni jay bayil xel bu baaxa baax ci lool nak munafiqi de mom moy nga yemalé mané ayatul munafiqi la la wax baax dama don laaj wa koy ni jay ben mala faté laaj tax moy yaangi contane ni dé est-ce que testé nga ko ba paré Yolan la da nga jom wala da nga gis jinne lan la yow so ragal de am yow mi lañu wara ragal waye duma job yalla daf ma bolé ak yow ma seyel le sey bu rafet yalla jox ma ci njabot ma set ba xamni njabot dom nawle la tayit jeuker sang la job ma yedd sama bop xamni ñaari goruma sukku jurma ma jutti ñettelen ma delu xolat sama xel xamni dara jaru fi dara ndax wujje bokku wursak la rek xana goor gala yalla bolen mo cey xol fumi jeng ak fumi aw ma jegal la lolou lepp nak ta xamni dara jaru fi dara teyel job teyel li mala jox sama lafu seur la nang ko xoj ñaari fan nan ci sangu ci mo lay fay Eh, yalla ñu no ay. Wa salaam.